ci togay bu yagg bi di len djeggelu waye surtout di rafetlu ak di len wax ni on est très content et satisfait de votre mobilisation. Meeting bi nak mënon na baña wax parce que ñima jitu ci wax ji dañu jéxal wax ji ba mu jéx tak defena li won xorom ci meeting bi yépp ñi ñëk intervenir yobbu nañ ko motax bu fi yémon sax neex na ba nopi di wax ni ñoo jël option bañuy door wala bañuy def programme campagne bi ni suñu meeting de clôture ñu ko bëgg défé pikin noné lañu jëlon suñu résolution ci campagne législative il y a 1 an et demi ni suñu ouverture ñu koy défé pikin nañu pikin jigé won nak lañu bëgg mu jigé ñu nuko raw parce que xamnañ ni duma wax Dakar rek waye Senegal ba mu daj ko fi wa banlieue jappalé ko fi wa jaw banlieue sopu defena amul lenn la mëna téé kon wa pikin ñu ngi leen di gëreum ci téway bi ak ci mobilisation bi ci ndortel gi nak damay wax ni def nañu 19 jours de campagne ci tay ji campagne gi yombul won ndax ñun bokku